Ça va bien, ça va bien, merci. Une femme, d'accord, je m'excuse, donc prends le avec bama demone xawma fan la jaar ba yexi sama keur ndax gatché ñepp nek fa dëkkërum ju daal tekki wu dara ci dëkk bi di lambatu ay xalé di leen nogatu yow ñetti fan nga def ci machine ba ci école teyeur ba nga doon jàngé xamoo dara ombu nga fa mën ñu dakk la nga ñëw jënd machine mi ne ko daaj ci dëggëtu bi ni ko saketo xam nga ne xamoo dara man xamna yow xam nga yow lan ngay lambatu ay xalé xana gisuloma ni nga nek ci dëgg dëkk bi ñaaw na gatché gi ma am xaw mënutuma genn natti sax dama koy baye tok ci kër gi ay ya ma xama yow ya sof man ma sama mbay xayo nga dima ton et va te faire foot va te faire foot va te faire foot je dis man ma sama raw de mama de bal ma ngi xaar ba defal ni ma ngi xaar ba deggati rek ñu na ma sa dekk ji day ay bal mama bal fer dogol graw dogol dogol rek dogol père graw massa dogol massa metti na waya massa metti na torop waya massa père del sampunil na ma ndox nan del sampunil xam nga ni ki bu don gor taxaway mbeur lay taxawé père ki taxaway roi des arènes la yor dé hmm c'est bangi togal bokal togal Je vais te dire. Ça va, frère? Ça va bien, merci. Ça va, et vous? Ça va, alhamdoulilah. Anne Adji? Adji, nak dafa genn. Dafa genn? Ah, d'accord. Qui moi, son copain, bi? Ah, mon dé. Xamna ni ko mu bëgg na trop. Parce que ma ñeu diko laaj ani femme, xamna mu baal ma nak, xamna dafa am ben pensée bu négatif. Pour mom xamna yow lay séti genre. Da xaw fi. Ah, mais non la non, ma gël mo mel non non. Comprendre nako. Aji comme ko dafa genn légui man dama ñëw dem parce que dama joggé bureau mané xaar ma jaar fi tam sum fi jaar mu fone ni ko dama jaar fene xam sa copine dama xaw compliqué tout dit voilà donc dama lay baye comme vous tamit da nga am sax gan yeen ngeen mëna waxtaan bu baax wax man ak kay toto baye mu dem rek dama xaw son ma chérie après nañ déggo hein OK allez frère on fait comme ça OK frère mais day consulter au blanc tanken météo dara xaw nak dé Je suis là. Jeuker ak jabar yu xex so yon nek bu dugate fek jeuker ak jabar yu xex até lo paré ngon nopi lajuma loy wax sun fam ñun amul cheval lañu ay dorante ay rak ay beure yanu non lañu bëggante sun fami so yon sun peur la
Je suis mais de samponir. Je suis pas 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 de très bien. Oh, merci, non, on attaque. Tu as guidé ce fadjar. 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 Ñeu tek ko sama loxo da bëgg ci mbukaay waaw anan yu am nga fit mu nga zéro lool wurna bo yëp tass na la mais kuma ko tassé da ngay mass da yo xamna na borom fit nga deug na ma la ci jox 50000 ngotol may sungu flo xola rombal garab la jamb indil ma ma jox ko xama la ci bëgg né ko da ngay daan rek garab ci penc de law bi du ko gor yalla def nako waye yow dama la bëgg xam nga lool mais lu tax nga def jong ma ni. Mais tay nak xam nga luma indi bu gisé sac bi rek xam né 500 000 yi mu la doon wax la jël ci yow mo bu waxtan bi nexé rek nga suru xal xaliss ah té nga bëgg xaliss sa fi nga ko def mais limu mom la limu la denkon bo ba légui bébé yoy hein té dama am ci affaire yu ma nek xam nga mais xaliss bi wala na sa xel rek dal compte bloqué la ko dougal té jël jéguma ko xana compte bi nak momuto ko mako mom ah mom dina ma war heure bu ma ñëwé nga naan ma compte bi ni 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 xam nga ne bo ma dénké xaaliss sax sa xel dafa wara dal ndax duma ko laal bañ ko laal tax mu yëbbu ko def ko compte bloqué mais dina ko jëli fan yi ah dina la xamal yi ñaar ni boko dégg té xamné ma la ko xal sim na makna def na ci lay ak ma lay té fu mu nekk ni dara fay jottuma dima xam bu bari ah ma féké dem bu tañu met té ma jom bo wax lu ma xamul. Mais je ne sais pas si tu es ça. Non, je ne sais pas si tu es ça. Je ne sais pas si tu es ça. Je ne sais pas si tu es ça. Père, tu es un peu ordinaire. Je avance un peu. Je vais te faire 50 000 francs. Pour moi, je vais te faire 300 000. Je vais te faire un peu de temps. Tourso pour ça qui veut dire agresseur, il y a des paga, des mas 36, des fois 300 000. Assurez-moi que je suis un dandre. Là, je suis un boulot, je suis un boulot, je suis un boulot. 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 Ouais, ouais, ouais. Il y a un mirail, non? Je vais aller à la radio pour les gens. Pierre Sow. Pierre Sow. Pierre Sow. Pierre Sow. Pierre Sow.
Cheb Sutoni nañ wala ñu jël Pierre Sow bi comme ay palane lo xam ci Pierre Sow lan moy Pierre Sow Pierre Sow ah xam dara nga Pierre Sow bu mo ci gëna bax bu ci gëna sadik bu ser bu gëna vulgaire bo te neexu ci yar bi yépp lay ser bi son non yeen dama len di proposer tonique Cheb Sutoni bi Cheb Sutoni bi bax na Cheb Sutoni Cheb Sutoni ka Stonic. Why Cheb Sutoni ka wala wala nit sadik jox ñu bobu nan mu massé non ok mo gëna sét mo gëna cher ba ñu gëna bëgg bu sadik ba wéet fon tax lepp lay fajj lo bëgg rek wa bobu bax na ñëram day mé légui ñëg li ñaan ñaata la bobu amna 30 minutes amna 1 heure de temps nu mu gëna yag rek gëna arrangé dom ñu 1 heure de temps 10 minutes da ni fay tan ni yom na ki moy fay yok moy fay lepp moy fay def ko ay 5 heures de temps sax xamna de lu koy def 15 heures de temps nan dem fu nu yow legui mo def ok ah waaw legui nan dem nan dem yu kay le ay yo tele ndey da bu way yo tay mo sax sax ne ne dem kay tok ba djum len ci ñu sali ñew na la kay nga ngane ma dama son sum luma la wax damay xamne yu nit ya un problème te yow sa problème do mu ko dan wax mais lan bon problème mom bo xamanteni mu do mo koy wax luma ci man ma def ko mais mo gën nga tok ni mais man xamna am nga problème en fait tons tay dama nek jamm tek situation yo xamne moy lool nun quoi arrangé wu ta xamna ni man ko waxe dalay metti trop xam ben keur gumay dem dafa beugante ak ben boy sama jappalako ak ñaar ñu nek mais ni may ñu seen wa keur traité non sans faire mal quoi ah bon papa respecté wu ma loy la may traité ay sœuram mom waxi nopi quoi loy lañ may wax pour dab xuma dama ñaak fere seen kanam xuma dama ñaak jom te man je pense pas que dama ñaak fere wala ma ñaak jom quoi xeyal ñom dañ ma xeb xeb Chaque jour,
Je ne sais pas si tu es un homme.
Si. Yorna xaliss. Yow dessi ngi tay rewol. Bo demé ci gër gi, bu dé xaliss la,
dingo sani ci keur yi dolu ci lima rewone non lol yow lolou bama waxone bu fi buma ñew fajuna non la xébé kay yow té dal rek wala gaaw rek da nga xaw yex tan yi dé ay mom mo non élément bu ñew ñun dañu expliquer ñom ñu dunu ay canard bu ñu ay copine satti nga garde à vie do nga la ni def li yépp ya ma ka tek sama ñu xal da nga génné dé dama ko yor satti nga bay li nga may def di ngeen fay wala do len fay taxaw len commandant jagne non garde à vie do nga la mëna def ndax dafa xew xam man dama jamm bu sew sunu yonne wu ci sa yonne ko buñ dama ñu tok fo yeen sax duma fi nek sax di xaar ay commandant jagne wala yeen yow yeen di ngeen fay wala do len fay xamna ba la ngay def eh ul ki limay wax deug la la mën nga nopi wala mëno nopi yow nopi rek dina regle problème eh di nga fay wala do fay damay fay mais ñun ko ba yeneen xaaliss bi yuruma xaaliss bal ma tay lako dem jeli xaaliss bu ñewat yeneen xaaliss bi ko ba mo yorul xaaliss bi xaaliss bi reel na ah yow xaaliss dafa reel dafa reel tay sumeekul sumeekul mu dem nan lay sumeekul yow do ñëk sumeekul yow mi ñëk yow la wax sumeekul suma sumeekul di nga gis awra yu ñuul ko sumeekul la mo na ciaga la yow tam sumeekul sama bisep yu lax yi ni lay doxé mom ci mbéd mbuur xam yaw do ci yow yow kay ko xam yépp yow la sumeekul ko ko jaay di décourager le nga nam nga beug ci sante ak sante ci bobu wonu permi li bu ne ngeen da ngeen ñak fayda jall leen ngeen dem raxas douci raxas kaas yi nek fi bañu set ngeen ñu bobu tout sauf ça tout sauf ça lo duma ko def man duma raxas douci bu dé na raxas douci yalla doon copine wala ma doon canara wala ñi leer nañ la la wax man ñu ko def dé pour la mère raxas douci eh ba yow man raxas douci ba ma tiga mbax ni man raxas douci demal raxas awol ni nga raxas demal awol top ci demal jëluma wax dem jëluma demal ma ci gëna topal yépp yaam ko tek ngay xëtte ko ni da nga ngal xam demal ngay melni benen ni topal len ngeen raxas ci douce bi rombu len ko ko boko def rombal te da nga rombal ak demal na ko do def ko dajj ci digeut bi dara xamoo man mi ñetti fan nga def ci machine ba mëna ombre rek bëru indi machine bi fi do fefu dara lu baax ba pare nak xalé yu genn ñew nga ne da ngay jël ma lamb seen wën lamb seen po yow nak li yow tuddal yalla yow mag nga tuddal yalla sétal yalla ci li ngay def yaang bëgg fuuy nak yow ki ku muy waxal ya yaangi e man duma sa mor e va te faire yow e koy waxal e même égal e taxal yow yow e xaar yow dama mekk égal dama jikko ta awu egale yo ki ne nga bay bama ne dama lay news ko bu ne da xolo ne da lay news ko ni masla abaga ko sama na tar du mako be no wala nga bay bama ne dama lay news du ko be la sama wa ka ni dem ko ne ala ala wayo yo ko no ke da ko ya no ci kawre sama ja ya no ci kaw ma wa bonan jere sama sa tu ni man yow mi deglul bama baye bama pare tam nga moy xew ngay ñeukante ak man non nga nek ci dekk bi yow mëno dara yow fa nga demal ñetti fan nga fa def ombo nga man ñoo bëru sa bop indi machine ne ko daj ci digeerti bi naan da ngay ñaw xam nga ne yow ñawo ñaw machine bi dang koy sakato xale ngay jël di len lambatu la bëgg mu tak yow tuddal yalla mag nga xolal ni nga mel mag nga e fama xam fama wayo ki tam nop na fama ndam bu ga supir même pas avec le bugal non lolou problème yama la yama la mama yama bu noté la ma xarma égalé man ké na bu ki mbéj bi def nako sa xel bu néne bu ma télé mbéj xam mo yégalé
Li ñëw mu né faamu. Kaato le bëgg mom. Fal mbëdd. Ñëw fofu. Réf ko. Ana yé dama ko ci ñëw ba taaga. Ma ci sipu. Yé ci sipu. Do am bokk da. Amé fénn ci jamm. Xara. Moma bi ñu wax am. Bu la may fenn. Loori nak da na may bëgg di. Sono pira rek. Sono pira rek bo bari fa ñu. Da ci parfum. C'est bon hein. Ngiram hein. Xam fi lan nga ko yox. Do bay di jëlal nangam sam moy ba sam bu koy door ba tok ci kawam quoi. Après ça ci ñew. Ngiram. C'est bon. C'est bon, silence demandé. Ngiram. Action. Partout toujours.